بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي نيونغي سانت سوني بروم سبحانه وتعالى di ñaanal suñu yonant muhammadan alayhi salatu wassalam yàlla yokk ko ay xéewal yokk ko ay barke te defal ñu tawfiq ñu tënku ci diine ji nga xam ne moom la ñu yàlla lalal ba keroog ñu koy fekki tey suñu waxtaan dafay jëm rek ci laaye biir goo xam ne dees koy amal di ko tàmbalee ci suñu bopp di ko jox suñu mbokk yi nga xam ne dañ leen di xoolee bëtu diine moo xam ab sëriñ nga bu yore ay taalibe moo xam ab imam nga moo xam ab ustaaz nga moo xam président association nga moo xam borom mbooloo nga ak foo mën a féete dafa am constat boo xam ne def nañ ko te ñun ñëpp bu ñu xoolee rek gis li ñuy wax bu ñu làmbee daj li nga xam ne ni moom la ñu bëgg a wax mooy diine yàlla ji subhanahu wa taala dafa dem ci réew mi ak ci àdduna bi ba àgg foo xam ne ni daanaka dañ koy commercialiser daanaka diine yàlla ji subhanahu wa taala li ëpp si ñi koy véhiculer seen poos moo leen tax a jóg seen poos moo leen tax a jóg li sell léegi si diine yàlla ji bareetul waxuma ne nag dañoo dugg si xolu nit ñi ba xam la fa nekk déedéet waaye constat la bu ñu def te bu ñu naxul suñu bopp bu ñu xoolee rek lii ñuy wax danañ ko bàyyi xel ndax defar rek moo tax ñuy wax ak yéene nit ñi loo xam ne lu baax lay doon yéene nit ñi loo xam ne bu ñu jëfee bu ñu àggee si yàlla fekk ko fa te mbokk yi nañu xam ne suñu borom subhanahu wa taala du nangul lu sellut suñu borom wax na ko si laay yu bare bari wa ma umiru illa li ya'budu allaha mukhlisina lahu ddina hunafa فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا suñu borom daf ñuy bàyyi loo xel si lu sell loo xam ne dañ ko koy askanale si ay jaamu yàlla ak lum mën a doon bari na kuy samp baasam wooteb conférence wooteb forum wooteb ndaje wooteb daaira woote lum mën a doon te fekk objectif am moom mooy poosam képp bari na ku gurguri ay taalibe moo xam nag foo mën a féete ndax taalibe nekkul rek ku ñuy askanale ab tariqa moo koy am waaye sax président association yi ustaas yi imam yi am na ñoo xam ne am nañu ay taalibe waaw gurgur say taalibe rek dugal leen ci ay kaar ak i oto ndeysaan foo leen woo ñu wuy si la ku ñëw ñuqi joxe moo xam nag la nga woote lu mu mën a doon waaye nag si turu diine lañ koy wootee dañ koy wodd nag ba mu rafet lool tuddee ko diine waaye la leen tax a jóg ñu bari du ñëpp la leen tax a jóg mooy lu ñuy def seen poos ak lu ñuy yóbbu seeni kër mbokki jullit loolu moom musiba la goo xam ne musiba mënu koo féete kaw waaw te lii nag dafa dugg fépp nag dugg na si aj gi dugg na si koor gi dugg na si lépp loo xam ne nii dañ koy xoolee bëtu diine waaw bari na ku woote ak umra bari na ku woote ak aj bari na ku woote ab séminaire bari na ku woote ab conférence wallahi boo naxul sa bopp xam nga ne sa poos képp moo tax nga jóg waaw te ndeysaan bari na sénégalais boo xam ne ndeysaan jàngut xàmmeewut waaye ku ko woo ak foo ko mën a woowee mu bàyyi lépp ñëw wuy si la te buy ñëw buy indi dërëm sax dana ko indi buy indi ñaar dërëm sax dana ko indi waaw léeg-léeg nga dégg ab annonce boo xam ne dañoo wooteel koo xam ne dañ ne dafa feebar te yàlla xam na ko nañ ko affiché nañ ko waxee ameewul noonu lépp nag ngir poyeté fu àdduna bi ngir loo dundee waaye ngir loo noosee loolu ëpp naa def nit day liggéey nit day ñaq nit day ñemee ñaq ñemee liggéey
te ku ñemee liggéey di ñaan borom bi subhanahu wa taala di sellal sa borom dana la jox loo mën a dundee waaw loolu moom wax dëgg yàlla maa ngi siy bàyyiloo xel sama bopp man mii di bàyyiloo xel mbokki jullit yi nañu góorgóorlu te lépp lu ñuy def rek mu sell suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala façon woote bu nekk ngay dégg Sénégal léegi façon woote bu nekk façon mbooloo mu nekk ay judd façon ndaje bu nekk ngay gis te la sa diine am la suñu borom am suñ ko doon évaluer tuuti lay doon te yàlla bëggul lu mel noonu yàlla bëggul nga koy wooteel te fekk la nga koy wooteel lalalu sa suuf sellut baaxut suñu borom dala koy delloo te dalay jéppi te loolu ngay def boo si amoon àdduna ak li si biiram du barkeel du am benn njëriñ kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defal ñu barke te defal ñu tawfiq tënkuñu si ak njub waaye tënkuñu si lu sell nga xam ne buñ demee yowmal qiyaamati lañ doon def mu nekk lu yàlla di nangu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu